fas yaag yanu mel ñu di ko wan nekk ci loola ba yéexee julli tàkkusaan xataa tawaarat bil xijaabi moo ñuy xamal ne waxtu wa tàkkusaan la woon ba jant baa ngay so mu door a fàttaliku ne julli gaa ngi jàll mu arriqu ni nettali nañ alquran sax wax na fa tafiqa masxam bi suuxi wala anaaq jur gi ak daaba yi mu bëgg lool di alal ju rëy di lu am solo ci nguur gi comme ñoo ma gàllankoor ba ma yéex a julli tey dafa commencé di cor di rey ndax dootuñ ko gàllankoor wala si julli beneen yoon yonent yàlla Zakariya alayhi salaam ba mu dundee ba mage di woote di yare waaye gis na ne mi ngi bëgg a màggat mi ngi bëgg a wuy ji boroomam ana bu demee kan moo koy wuutu ginnaawam di wéyal ab liggéeyam waaye xam na kàttanu yàlla ak sañ-sañam dara tawu ko doonte wees na fu mu war a amee doom teewul mu ñaan yàlla nangul ko ñaan may ko doom ju baax ni ko alquran waxee keroog ba yàlla di nangu ñaan gi yebal malaayika yi fa naadathu almalaikatu wa huwa qaimun yusalli fi lmihrab ba ko malaaka yi di woo di ko xamal ne yàlla nangu na sag ñaan booba ña nga fekk ma nga taxaw ca mihrab ba di lan julli kon ci gàttal buñ toppee yonentu yàlla yi dañuy fekk ne julli mooy li gënoon a rëy liñ nekk woon ci kaw suuf ak di ca woote donte ne ñoom nañ daan jullee ca seeni sharia mën naa wuuteeg sharia bii di lislaam bi yàlla jox yonent yàlla muhammad ci ay rakkaam ak ci ay waxtoom ak ci ay jubluwaayam muy xiblaam waaye julli moom naka jekk rek yonentu yàlla yaa ngi nii daan ko taxawee taxawaay bu màgg yàlla di ci woote di ca soññee di ko digal ay jaamam buñ ñëwee ci taarixu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danañu jàng ne bés nekk na ci waajal ab xare ak di liggéey luy jañ noon yi ko bëgg a songu ba tax ñu yéexe julli tàkkusaan bañ demee ba noppi ci loolu war a julli te waxtu waa ngay dem dafa ñaan yàlla mala allahu quburahum wa buyutahum naara kama shagaluuna an ilsolaa am na ci yeneen riwaaya ci xadis bi salaatul wusta muy julli tàkkusaan yàlla na yàlla feesal seeni xabru feesal seeni néeg seeni kër ak safara ndax soxlaal nañ ñu ba jullee gi nii di ñu bëgg a faat waaye taarix nettali na it ndénkaane lim mujj dénkaane bi muy tëdd ci lalu faatoom ci ay laxasaatam yu mujj di wuy ji boroomam lim mujj dénkaane mooy assalaatu wa ma malakat aymaanukum maanaam julli mooy li gën a màgg ci jaamu yàlla yi waaye dénkaane ma malakat aymaanukum li ngeen yilif di ay moomeel ngeen am ñeewante ak yërmande ak jëflante gu rafet ci ñoom te loolu mooy léppi lislaam ndax lislaam ay jaamu yàlla am ay ndigalam ay tereem yépp yenn yi diggante jaam bi ak borom bi la yoonu keneen nekkut ci lu mel ni julli lu mel ni woor yenn yi ay jëflante la diggante jaam bi ak i moroomi jaamam kon asalaat dafa yóbbaale bépp jaamu goo xam ne jaam ba nga koy jaamu boromam waaye maa malakat aymaanukum it ndénkaane loolu di yóbbaale bépp jëflante boo xam ne nit kaa ngi koy jëflante moroomu jaamam wala mi ngi koy jëflante ak beneen mbindeefu yàlla ci kaw suuf buñ jàngee alquran yi dinañ fekk ne yàlla boole na julli ak azaka lu bari fu mu diglee taxawal julli rek ñaare da ciy teg joxe leen azaka waaye du azaka rek ak yeneen jaamu yàlla yu bari bokk na ci dénkaane na julli ak muñ dénkaane julli ak jihaad buñ demee ci xadiis yonent bi it kazalika dañuy fekk ay ndénkaanem yu bari muy lënkale julli ak jaamu yàlla nga xam ne jaamu yàlla yu wuute rek lislaam mi ngi koy lëkkale ak julli loolu loo ciy jàngee mooy lu mu mën a doon lu la mën a yitteel bàyyil xel ne li gën a màgg li gën a rëy li gën a farataw ci sa kanam mooy julli waxtu yi juróom
xadis wér na ci ëllëg yowmal qiyaamati moom la ñuy njëkk a xisaab jaam bi bu baaxee rek léppay baax waaye bu baaxul dara du baax kon julli lu mat a fonk la lu mat a taxawee la ab jullit war naa sàgganee lu ne ba mu des julli la jaadu woon mooy julli kenn du ca soññi kenn nit ki kenn du ko soññi ci lekk ak naan li fekk ñuy ànd ak wér-gu-yaram di ànd ak xel kenn du ko soññi ci lekk wala naan bu demee ba àndul ak xelam sax wala amatul wér-gu-yaram doonte dañ ko koy forcer lekk ak naan moom lu mënta ñàkk la fekk mi ngi dund rek ma nga koy def julli kadalika noonu la war a mel ci dundub jullit bi ndax léeg-léeg doomu aadama nekk ci ay coona léeg-léeg mu nekk ci ay xalaat yu metti wala di dund gu xat ay jafe-jafe wër ko loolu yëpp bokk na ci la koy dimbalee mooy di julli bokk na ci lii dalal am xelam moo tax borom bi ne woon wastainu bi sabri wa salaah dee leen dimbali koo muñ dee leen dimbali koo julli teg ci ne waaye julli moomu lu rëy la lu diis la lu dul ci ñi nga xam ne dañoo ànd ak ragal yàlla dañoo ànd ak toroxlu am na ñoo xam ne liggéey bu métti jëf ju rëy joo xam danañ ca ñaq dana leen jëlal waxtu wu yàgg ak la muy métti métti la naaj wa tàng-tàng moo gën a woyof ci ñoom fuuf julli ñaari rakk foofu nag bu fa julli tollee war a seetaat boppam bu baax a baax xam ne seytaane nga koy këf ma nga koy soril diineem ma ngay génnee ci xolam la ko waroon a dundal yàlla wax na ne ala bi zikrillahi tatma'innul qulub te julli léppam tudd yàlla la tàmbalee ca kàbbaaru xarmal ba wala sax ca noddu ga liqaam ga kàbbaaru xarmal ba ba ca sëlmal ga azkaar ak daawaat yay topp ci sëlmal ba léppi julli ca rukuu yaag sujjóot yaag taxaw yaag toog ya lépp lan la tudd yàlla la fàttaliku yàlla la kon julli bokk na ci lii maye tuma'ninatul qalb te loolu mooy dëgg-dëgg ak texe jaam bi lu mu mën a am ci àdduna te amul xel mu dal amul xol bu dal ci yàlla amul dara lu mu mën a am rek te amul tuma'ninatul qalbi mooy ak texe sori na ko kon rabbi ja'alni muqima salaati ja Ibrahim doon ñaan yàlla jullit bu nekk da ko war a boole ci programme am yemul sax ci taxawal julli ak di ko ñaanal ak njabootam ak di leen ko dénk di leen ca soññe waaye da koo boole ci soxlaam yi ko soxlaal lool ba bu tàllalee loxoom di ñaan boromam rabbi ja'alni muqima salaa yàlla def ma may kuy taxawal julli yemul ci man mu teg ca wa min durriyati loolu borom kër gu ne war na cee jàng borom njaboot gu ne kilifa gu nekk war na cee jàng waa kër ga njaboot ga ñamu yilif ak lu mu leen yilifee na leen di soññ ci ponk bi di julli waxtu yu juróom xam ne lu màgg la lu rëy la ci lislaam lu jullit bi war a jàpp ne mooy taxawal ak dundam rawat na ci digganteem ak boromam ba bu waxtoom jotee lu mu mën a jàpp rek mu mën koo bàyyi kenn du ko ca soññ ay soxla wërta rëy ba dox diggante nit ak julli feebar metteewu ko nit ki bu mënta taxawal julli bu mënta jóg taxaw na toog bu ko mënul na tëdd moo tax xaala bu mu toll rek faw mu julli ca nam ko mënee ngir wàccuwaayu julli waaye ngir ak mënta ñàkk doy na sëkk rek nga gën a xam wàccuwaayam xam soloom mooy alquran ak li muy màgg-màgg bi muy wàcc yàlla dafay bal jibril mu fekk yonentu ci suuf jox ko alquranul karim ponki lislaam yépp ndigal ak terey lislaam yépp lu ci nekk rek ci suuf lañ ko farataale ci suuf la ndigal li wàcc ci suuf la tere yi ñëw julli rek mooy ponk boo xam ne ndigalul yàlla loo xam ne borom bi moo yëkkati ab yonentam kaweel ko lool yóbbu ko ci wàccuwaay bu kenn mësta yegg te kenn du fa yegg ginnaawam farataale foofa julli ci moom moo tax Busayri rahimahullah ba muy way yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yaa xayra man yammama alaafuuna saaxatahu sa'yan wa fawqa mutuunil aynuqi rusumi wa man huwa al ayatul kubra li mu'tabirin wa man huwa an-ni'matul uzma li mu'tanimi sarayta min haramin laylan ila haramin
kama saral badru fii daajin min adh-dhulami kama saral badru daa mel ni guddi gu lëndëm këriis weer wu mat wu leer naññi feeñ daw ci digg asamaan àdduna yëpp jàkkaarloog moom na muy fetee na muy ràññee ko na ko ñëpp di bàyyee xel nee na ko sag rañaan bàyyee ko xurumi mag jëm baytul maqdis waaye yéegee fa dem ca pii yàlla ya fa gën a kawe noonu la mel ci ku ko doon misaal woo ko nag ne ko yow mi nga xam ne yaa gën képp koo xam ne aw nit a nga koy jublu ngir dañoo am luñ bëgg képp ku ab xaaraankat jublu ab ëttam yow yaay ki gën ci kañuy jublu moo tax jullit bi war a boole ci dundam bàyyi xel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lum xam ci moom doyul di gëstu siiraam di roy ay jikkoom di dëppale ay jëfam ak sunnaam jëf lu mu rëy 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 ixlaas da caa mënta ñàkk borom bi da koy jëf ngir yàlla yàlla door a nangu waaye na muy defee day dëppoog sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallama yàlla door a nangu bu dul loolu rek nit ki mën naa sonn ci ay jëf lool te la muy jëf yëpp habaan mansuura du ko jariñ tey du ko jariñ ëllëg